Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ganaw si buñ len nuyo kibaru network ñu ngi len di dalalat sen bokk pamane mo len fi nekkal ak kibar buñ jele si app way pi wax si e panjay giri gara wax bu nga xamantene mom la panjay wax waji e genna leral li nga xamantene fofu la taxawoo di panjay e wahi panjay bi ne e panjay giri gara dafa ne adama baro patriote la e ku bugga rewam la ak ku taxaw pour dimbalé wa rew mi la waji fofu la moy waxe lum ci wax nak di ngeen ko dega ci xibaar yi waji continue ta di wax ne panjay giri gara nit nga xamantene waxul ben dega li nga ci li nga xamantene lool la wax te ab waxam yenewul ben mana te fum taxaw du taxawayami tamit waji lum ci tek di ngeen ko dega ci xibaar yi le dinañ do ci xibaar bobu le ñu gëna tataan li nga xamantene mom la waji wax su ko defé suñu paré ñu gëna xolaat si wax yi nga xamanteni mom la wax mboka sen xarit sen dom pamane mo len fi negal te jeer yeen jef ci sen degul ala assalamu alaykum ko di ñu rek pour react rek on this audio of you know because kima deglu the voice that I feel ne ko kulay deglu is panjay giri gara snake and I don't got it wrong okay way bu ko ñew rek ci limo wax di compare Senegal ak Gambia di wax ci 2016 bi lim si lim duga dafa bari regime Yaya Jame you know to just to be honest with Panjay Giri Gara I think ne Panjay Giri Gara dafa dafa benn box bo xamne loolu la oyé mune Adama Baro is a patriot. I just want to tell Panjay Giri Gara that is not true. Loolu du dega. Adama Baro is not a patriot. A patriot da nga believe in transparency and accountability. Accountability and transparency. Under Adama Barrow's watch in this country, what we are seeing, there is nothing like accountability and transparency in the system. And Adama Barrow doesn't believe in this modern democracy today. Snake in your eye talk. The one Adama Barrow put me what a win 2026 elections. So you are thinking of Adama Barrow to even contest on 2026 elections. Mr. Panjay Giri Gara, you have been so dishonest to the Gambians. So comments in, you got everything wrong. You don't even give credit where credit is due. Going back to that 2016 convention, being under the coalition, being under the Omo, bring all parties together to remove Jammeh's administration. You cannot play with people's mind. What we have in the Gambia is a system. System it doesn't have effect on the lives of the Gambian people. You know, we want a change. And an effective change for that matter. A system change. What we have with Adama Barrow is a total, how would you call it? If Adama Barrow could today, you know, employ, you know, Fabakari Tomboy Njata, Yaya Jammeh's, you know, majority leader, as the Speaker of the House of the Representatives. Adama Barrow betraying the Gambians with the agreement that he has with the Gambians. This is now, Mr. Njai, this is now, Limbuga Ngen Hamomwene, Gambia, fee, Lifineka, Momwene, dishonesty. Bingo Hamomwene, the card that you are playing, just because Adama Barrow is your president. You got to hold the bull by its horn. But Mr. Njai, you cannot deceive the Gambian people. You yeah, wanna talk to what Gambians say, yes, Adama Barrow lim wara def fum nek ni mom moy pour wara you know premix on dunda bi mo wañeku pour mo meuna win 22. Are you there to say na Adama Barrow should even contest? You've been so dishonest to the Gambians people. You said mass yene tax ni ñu melni yene ñoo nekkon Senegal. I'm just looking at you as Maître Elhadji Diouf. Ngeen xam li reality bi. But you know you give your blind eye to it just because ne yaangi under system bi. Yene yene nekk di deceive Gambians, yene nekk di deceive Adama Barrow. The typical Gambian attitude lu nga play mo moy dishonesty at the highest level. Give us a break. Yangi dega. Lol lañ bëgg nga xam. It's so disappointing. After you knowing all that the Gambians have went through, after knowing all the problems of this country,
Well, you're giving a blind eye to everything just because Adama Barrow is your president. You are, you know, you are part of the, you know, you are promoting the NPP agenda. Lolo is a total dishonesty. Lolo, you know, Bukawa Mama, give us a break. Li am Senegal, li pastef neka di was Senegalay. For 30 years, for more than 30 years, Khalifa Sala, Sidi Ajata, Sam Sar, Amis Sylla, kadar bobu nonu, you know them. Pastef amuñ kadar bu aga fofu nonu. You don't even want to give them that credit just because of your dishonesty. This is a total dishonesty towards the Gambian people. Why hame nañ len te xam nañ len. This is the typical Gambian attitude. Sa intre fu nek rek lolu nga gis. You are not seeing the Gambian populace. Li ñi ñi di dunda choono bi nek ci kaw ñeñ ñi ndiar bi nek ci kaw ñeñ ñi on a development bi nek ci deka bi ni tilim bi nek ci deka bi ni debu bari bi the lack of security bi nek ci deka bi. You're not addressing that. You're not putting that to Adama Barrow. One call this country is in mess, and that is the factual fact. You go to police stations, they will tell you am nga moto, am nga taxi, jëlal taxi. As a taxpayer, only in the Gambia people got under the tent, they are given food once a day on the Adama Barrow's watch. A total violation of their fundamental rights. Yo ngene Adama Barrow mi ngay liggey, that Adama Barrow should contest 2026 elections. You are among the most dishonest Gambians. Way yalla nañu até yeen. The time, the change that we need, the system change that we need. There is no other political party because, and there is no credible political party in the Gambia more than the PDYS party. Bi nga xamna ni mo indil Gambia, ñom they have a Ousmane Sonko di wana project lañ amé. Khalifa Sala will never profile Thomas Sankara, because dafa gëm ni Thomas Sankara ñewé in power is not the right way. You will not even compare Khalifa Sala ak ki nga wax Ousmane Sonko whatever pastef. Why is it? Because of sen dishonesty. Da ngeen finné, you know a lot. Fek yeen, da ngeen xamu dara. Ku xam dara am conscience, am vision. Billahi wallahi tallahi tay yo nga nek domi banjul jidou Gambia wour aduna xamni aduna di doxé gis li PDYS tégal Gambia nga ñëw affaire maîtrise. You know, you people are so dishonest. You try to downplay with the PDYS party. Ñi nga xamne ni ñom ñoo fi tek Adama Barrow. They are the architect behind the change. But when the change came in, ñu leen ne dégal am nañ a regime change. But what we need is a system change. A system change di dem jël yi Fabakary Tombo Ndiata diko jël as a speaker, di jël ñom Mamadou Tangara di leen jël as, you know, the same position. For 20 something years, what change have they brought? But you people are among the most dishonest Gambians. Ñun nak dañ leena won ne ñun to the Gambia ever true. Liñ wax moy let justice guide our actions towards the common good. Why you people are so dishonest? There is no justification in whatever you people are saying. It's just based on your selfish interest. Why yalla nañu atteye te xamé nañ leen li nga wax ni du yang ko record. It's with people, we will bring it back to you. Yes, video assistance referees muy VAR ñi ngi fi ni da ngeen fogné ni Gambia di ngeen ko kassara. Gambia kuko fogné dang ko kassara, yo yay kassara, but this country do len ko kassara. Li fi nek is a backwardness. You go to Senegal if you know so jene $200 credit luñ la jox nga ñu Gambia. Senegal will give you 1000% bonus, 800% bonus. In the Gambia, you cannot even have 100% bonus. And again, rip off people be. You have no mercy on the people. Now you feel the new quarter and they back link whatever, just trying to take credible. If you credit, if you want to credit, no look on them. The Gambians are deceived. Mr. Mjai, you cannot deceive the Gambians. You just deceiving yourself. We are putting it to you that you are so dishonest. Lol Mota Tain, Ngai Waheni, the new proposal Adama Barrow for 2026. That is total dishonesty of you. You believe in democracy, in the modern democracy? Ganyo was Senegal. Didn't you see what Macky Sall did?
with all the bad things that he did in that country, but promote now li ñoo wax modern democracy. Li nga xamne aduna bi yëpp loolu la ñoo practice, muy two-term mandate for every presidency. Yaay tok tay di ñu indi la creator another dictator. Yaya Jammeh was never a dictator. They turned him to a dictator. But you people are with Adama Barrow. People like you and many likes you would turn Adama Barrow into a dictator, but not on this country. Dañ leen wone do leen ko kasara Gambia. Da ngeen na dé bay fi Gambia. Jawara dem na bay na fi Gambia. Sa you know Jammeh dem na bay na fi Gambia. Adama Barrow ak timam bi di ngeen dem bay fi Gambia. Ñun we deserve better than this. One of the richest continent in the world. Its people are the poorest on the surface of this earth. Waziar nañ bax bax. Problème bi sax man ko do degat. Xamna ni population Gambie ñu mëna muñ lañ ñum. Xamna ni mom buñ demone yamal xiyam ya laat leen safara ngeen jëmit. Billahi ku ci Gambie original dundu Gambie ba genn aduna do am problème quoi. Gambie mo gëna metti safara. Man couper courant rek manam ni koy Gambie di dundé. Lool ku ko mëna maîtriser. Ñëwo taal dëkk bam jeex tak rek. Yow manam man nga muñ lu ne ci kaw suuf Adama Barrow bam toge ba ligi courant bi day xey coupé ba ngone jot nga wacc ñibi marsi xatna fa jinné place yo xamné dañuy xey ba ngone jot duñ soxé ko ndax manam lëndëm la lëndëm go xamné kan mo fay dugg ta yow manam bo jëndé bëttéré yo fa tagit han client du ñew lëndëm gogu ñi mo dugg sax ñi lay agressé amna sax ñeñ fa don jëm mu fayel ak yuma xamul biin marsi ndax lëndëm mo raw 3h du matin voilà lëndëm mu guddik oxsot ma marsep gambe ko gëna lëndum fouf à cause de Adama Barrow couper courant guddek beccak gambe ko sonde la ba légui ma ngi am bu ko kenn ba voilà amour safar tane am ko buki Adama Barrow couper courant bi kess ma no to sere japp ma am da ngay ñew xey ci ubi sa place barki sayyidina mohammed ne ba timis bay wacc courant bi ñew marsé nga dem kër ga mu couper ba beut set wécc te lool tayla wala gëna ay lool ku ko mëna muñ rek yow do nit ñaaral ba gali manam firi bi bu ko nexé bu dawé 3 mois ñi nañ koy réparer dem jël ñett teug ñi nefa manam door ñaari étain tié ko fa 6 mois nan lañu réparer firi bi door nday xaaliss bi comme nañ defon na ñu réparer Estado Gambie FIFA ñoo xol ko neen fi mënu fe organiser sa gala dina waxuma lan football bu len fonto ni ko gi dem door xaaliss manam seen xaaliss dooru kay la te bo dooré daw dem America tok bo toge 6 mois ñoo ñu ne Gambia ben la kenn mënu ko xaar ñaar soosé la lak yeen lak ñu baal Gambie fek tegun justice bu sévère ku louwal xay ñu tegle ci yoon comme Sénégal non dekk ba du baax lo jox nit mom xalaatu sax dekk di def xay mom daan giij manam jël avion dem Angleterre tudd fa wala Amérique man lool ba kañ Adama Barrow don doomi haram jo xamanteni manam sakku ci dara mom mo ki am nuntu di manam Macky Sall jël transhumant mo ko gënal manam vé ci ak yelef doom adam Gambie xolal sako ceb legi lu muy jar ay junne anglais lay jar cefa bi legui gambi khalisu gambi dafa daano go xamne junne gambi danaka maron na fukki junne cefa mais lay junne gambi mar sox ñaari junne cefa legui tay mom mu dem junne quoi mais Adama Barrow lim fekkon yaay jami cefa bi bu koy peli du yokoy day ñew taxaw def point de paix nen cefa bi suba ko ko wéci wul li dana dal sa kaw alerte ñep banque yep set nu ñuy def xamna yaay jami lim wax dana ko def mais Adama Barrow waxam manam non man Adama Barrow boy nek ci blag marché bi sax blag market bi sax seen wax ñoo gëna dëgër waxi Adama Barrow kenn topoto kenn faalé ko buñ na barrow la sax nit ñi ré yow président bo xam sax yaaro xarum yafa leggiyo toño atti wo xulu nit ñi waruñ lool quoi bo manut da ngay bax ta Adama Barrow manut gambien dañ ko fëri jëlé tout suite def manifestation bu sévère mais gambie duñ manifeste man sama client yi bari wax na leen yeen couper courant bi ak manam connexion bu naqadi bi connexion couper courant Gambie ro na tax ñep genn man Sénégalais damay wax ni mo connexion bi dafa sér ré daf may japp Gambie ko gis mi connect né ci groupe WhatsApp xamal né saay business am bi ëpp na million jëm ci kaw wala ñu partager ko wifi mais Gambie mom connexion ni rek nit ki citoyen lambda mo mënu ci correct dé xol yi fi do maram yi yow connexion sér ta nakati da ngay jënd ay junné anglais connexion ba paré muy télésart di lot amul doole nakadina ba paré cher na quoi légui la da ngay wo sen estafi manam officiel wala gamsel ñaan la yow xana nga dem youtube billahi janna sama iphone bi janna connexion 300 danaka 5000 cfa tek ko ni tal connexion bi tok de añ jog mënuma connexion bi jeex na la téléphone la lu mako ba légui man pour man dañu joom ma o ki wissel nako man sama connexion bi dama ko duggal légui 350 mu jeex mënuma xana da nga dem youtube mu couper bako maam ñom minimum waruma dem youtube da janna 5000 crédit
yeen lool Sénégal est ce que lool xam ngeen lool lool yeen fo ngeen amna ci aduna bi tama leen damay dem Sénégal 8 fait dugg ni rek gennat jënd ben connexion 500 24 hours fune lay dugg du jeex amna be sama xé dal xalé bu jigen dama ko mune man de Dakar bi mu bëgg na ñif mais connexion be neex to yom mom mo futi de Gambie connexion bu naqdi quoi wa lool lool dañ koy baye bakay adon boro lim fekkone Gambie don ko lag lagal lepp yaquna Gambie ñu na dund gi dafa yomb ak location bi sa da xulé jël kër yi lekkelok ano boro sponsor ko ci campagne bi tax ñi jall japp kër yi kër gu ñu loué 100,000 ñu triplé ko Gambie lay mo gëna sér location Sénégal fouf ta location bi do am ndox courant bi du baax waxuma lool jaf sax mais tay mom le urgent moy ferry bi nga xamné saway day mam fas lañ xam ci mam muy ferry bi mamoti manam ba romb baare di wey mel lu bëgg ñibi Dakar ferry bi essence bo bëggé dëgg dëgg Dakar la gëna jégé ci famuy téer téeru kayam bi rek ferry bi buñ la baax la gëna ko paré bu téré fokk ben auto ñew dëgg ci ndaraan gi mu wacc ne reunk bo dem magat sax manam sa bouté man na dag nga dé ferry bi do ko reposé man Gambie sax li xana war nañ ko ruñ ñom li Sénégal bu ko vidéo ci den ci kaño mais lu dalay nakari xolal sen joueur yi dans 2 mois ba ñëna coupe d'Afrique dugg ci avion ñak oxygène at départ ci avion bu Gambie té mom bo wara dem avion ñu dafa ko entretien cher ko mais joueur la joueur yi mom duñ dara balima ray len ci Allah légui ferry bi la bëgg ñëw sacrifier ni ñi ray len mais adon baré yu dono doomi haram trop té xolal man Gambie mo leni gëna yërëmé nak ñu né ferry bi pan galé yi daw galé bu né 50 personnes la wara jël boy yett ci 250 personnes fek ñu tek ben soldat bo xamné day xol gal yi dé ba xam gal gu overload ñu né ko no do dem soldat bobu la gaay di guerre corrompu joxu 300 wala 400 ndax soldat bi salaire bi leele wer day di jot wala salaire bo xamni 1500 modus à 15,000 francs lañuy fay soldat yi police yi wer 1500 est ce que ni man na sé pas sax aller retour tendale ci mod 1500 mais adam borom man lumay liggey xana da koy ndeki tok wala mu reere ko man adam borom lumay liggey man xap leey ku xap adam borom lumay liggey lan la man dama la dembal jox lan ko sama numéro mom mo wax ma adam borom lan lay liggey lan ñew nañ fa man ba mu mujjé jallaji ferry Gambie dañu ñew rang ba mbeuk ferry bi ba wara dem dag bi auto bi 700 dalis danaka 10,000 francs ñun ñent ñu dag ku ne bi 35 xaw almost dal 10,000 ki num tudd almost danaka 15,000 dag nañ ko sefa ferry bi war ñu jallé légui ñu ñow ba sa ferry mu ne da fay pan suba rek manako légui bi yuñu tag nak nañ ngi ko def ñu ne bi ñom duñ ko jël ma daf ko vidéo duggal ko ci TikTok bi ñu wo man no kay ci bureau bi ñu jox la xaar mais non say wona dañ ma taxé joggé Serigne Touba fi mais dama leen bëgg xamné li ngeen def xaar na quoi mais Gambie yi manam ñom boy jallé information dañu xol ba xam ki yoy jallé kan la Sénégal la wala ñom nak jukku bobu xam kan moko def ci ñom mais lool du yëfi xam xam ki lay xéxal bul xol bul ko xéx ñom nak bo leen xéxal dañ na no diiw gi Sénégal la duñu bëgg yaf suñu dëkk bi nangam té yow ki da lay xéxal xolal Sénégal jamono Macky Sall li ngeen ñu doon xéxal ñepp ngeen ni féliciter mais yeen ku Sénégal yi jogon di leen xéxal ngeen naan Sénégal dañu contre dañu xépp di yomb gi seen bop yoy ngeen jël tek feulé dëkk bu délo gënaaw da nga xamne dafa délo gënaaw ngeen ando xéx mu jogé té Gambie mo gëna neex liggéey Ismaïla Yassine Gambie lepp la pétrole gas bi Sénégal am Gambie ko am seen souci mango sax boko maccé sané mu meñ souci Casamance la Gambie yor yéne gëdé Gambie mo gëna avancer Qatar fouf di dem mais ngeen jokk xolé kat bi mi xulé di nelaw rek di bakañ tomo haram jëlé leen ko fi fexé leen organiser Mali sanction yo xamanteni ba bassé ñeppay ñew voilà installer opposition bu mit jël xalé bu ndaw tek ko waxuma la pa wi tok ci pousse pousse bi non day day jël xalé bu ndaw xalé bu deug tek ko protection nako nak sa way dañ li fi tek dañ la yoon tay akap dol fexé chaque aljuma ngeen def manifestation paye guni ñepp genn Gambie ku la ne mitou dalay nax jaaku du mbaxali bo neme dañ ko rang ciat ba ciat comme gi fay bi lu courant demal sama nayak ba ngay demal sama nayak ba ngay jënd courant quoi bo démé di jënd courant day gis ponkol mo xamé rang ba sa ba waji da ko jaay mu nan ko jaay mi 25 modus sax 200 francs minimum 80% ñi jënd courant lepp ci nayak bi 25 35 40 lañuy jënd kenn du ci jënd 1000 francs lan la ñak xaaliss te courant bi du am bu coupé day yobbu courant bi coupé day coupé coupé ba am doole yobbu courant bi yobbu sivuri bi ñëwati ñëw door yobbu sifri bo woté wa nak ñu no courant bi ñëw day yobale bi ñëw bi dem day yobale way fi doomu haram yi moy la Gambie seen jafé jafé firi bi mo ci gëna tuuti bo wo ngeen jox taxaw tém
ñew d'annoncer ko man dana len ci jappalé ngén organiser manifestation sauf sap ñi né Sénégal jël ay bis ñew jappalé len ci manifestation bi mbokay ñu ñew digando li nga xamanténi mom la mbokami wax diko nuyu rek diko santa diko gërem diko jaajeufal bu baax ba ci li nga xamanténi mom lool la wax di wax rek né panjay mom dafa melni ku léwo aduna parce que mom fogna li nga xamanténi mom lool la wax rek mo wara nek deega ñeneen yi nga xamanténi lool lañ wax du lo xamanténi wahi kasaw kasaw la mu bel ben hatred towards Alhaji Ousseynou Dabo lo xamanténi luma jaaxal la fogna ni domi adama bo doone juliti nga don mak yalla def la kilifa amna lo xamanténi war nga ko dépasser comme français luñuy wax esprit de dépassement panjay na fogna ni toluna fofule ndaxte bima ko xame be legui panjay lumo xex yeb is against Ousseynou Dabo whatever motives behind that mom la concern mom personal issue between mom ak Ousseynou mom la concern waye gis nga rew mi du santul njay du njaye ni ñoko mom du itam panjay du alelu panjay giri gara rew mi rewi gambia le gambian ci ñoko mom ño fi am kaddu té luñ fi wax lool moy am panjay nak mën na oyé Adam Barrow tour bu ko neex lool mom la concern waye ñu ni tat xam nañ kan moy Adama ak fum taxawé Gambia taxawayam bi rewmi ak mu doon jitalu rewmi itam panjay ñun ragaluñ la wax diga té duñ ko ragal itam li nga wara def moy nga def sa bopa comme mak nga wax comme mak nga jëfé comme mak nga woné taxaway tamit né mag nga kilifa nga itam say wax nak légui mu doy war lol be do ko mëna déglu té lo déglu wul pour nga dégga ko day doy war kon bu boba message bu nga joxé pour nit jël ko pour nit jël dara ci itamit jël dara ci message bu nga wax itam day daldi nakat lol day metti lukoy metti moy du li nga wax mokoy metti waye nga tok deglu sax li nga wax moy metti kon bu boba yo do ci am jeriñ kuko wara deglu du ci am jeriñ ndax du ko deglu yo sa wax nga ko ken du ko deglu kon bu boba sa wax du am ben jeriñ motax man luma yakar moy soy wax nga moderate say wax tatanal li ngay wax melal ni mag moy wax te nga melni tamit ay mag nga koy yonne ay mag ñokoy deglu su ko defee yow ding ci am li nga buga ñu ko ñew deglu tamit dinañ am luñ ci buga wayo so joge ne specific passing nga dem top up everyday nga ko wax lo xamantene lu ko metti la wala lu ko metti la li metti askan wi lu muy metti tu la bu baay li nga am lo li nga bëgga do ko am ñom tamit luñ bëgga duñ ko am té fokk na rew ni amul ci ben advantage ci loolu le mbiri Adama Barrow nak panjay yo mi di wax man mi di wax ni yo mi wax man mi di wax ni ak ñi ñuy deglu ñu neep xam nañ Adama Barrow bam façon nit la ñu ne xam nañ ne amu itéru Gambia ñu ne xam nañ faaléwul Gambian ci ñu ne xam nañ ne secret tribalist la ñu né xam nañ né Adama Barrow do nañ ko xamantene nit ku doy war la nit ku doy war mëno xam in reality lan moy exist ci mom ci bopam parce que mëna signal ni mu jaaré ni té mëna la wax li élé mu wax la lenen lolu moy Adama Barrow mën loko predict té domi Adama bu mélé non rek doon nañ ko xamanteni ni kuy doy war lay nekate du neexa jëflante la nax na Gambian ci be tok fi te fogg naane Gambian ci dinañ jël bepp matuway pour jëlé ko ci kanami rew mi
ci njital yu rew mi panjay nak yow li nga bëgg wa mën nga ko wax as an ordinary gambian té ñun yépp xam nañ né amna yo xamantene waru ñum yow mag nga am ay doom té doon kilifa itam ci rew mi bu boba waru lo mëna yaatal jéew bi bé ap ay nit di la wax lo xamantene naka sudul non la budul yow sax di sa njabot lolou mala ko baxé di la gërëm di la santal di gërëm ñi nga xamantene ñoy ñoy déglu ce qui barre au network, il y a des gens qui ont fait si c'est un tarif.